mbokki téléspectateur Diwane Sylla TV tey ñu ngi fii Kaolack ci kër Serigne Mor Seck Baye Fallou Serigne Mouhamadou Kara Sylla ñu am ngan ko xam ne daf koy defal Serigne bi fii nga xam ne Serigne bi mooy jóge ba Daaru Muxti ànd ak njaboot gi ñëpp ñëw di ko gane si mu nekk bis boo xam ne su ma juumul sëñ Mor ren moo nekk ñetteel édition bi ñu sàkkoon ay kàddu yoo xam ne mooy ubbi bis bi ngir bu Serigne bi ñëwee doxalinu bis bi ak li ko taxoon a jóg ak itam ban yëg-yëg nga am ba woote bis bi sëñ Mor Seck. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillah. man maa ngi tudd Mor Seck Baye Fallou sëñ Modou Kara Sylla borom Diwane. bis bi nag sëñ Modou Kara moo xam li mu ci bëgg moo xam li mu ci namm ba dañuy sant ñu koy sant la sant waa boobu nag ku ko xam ne ko xam ko ci ni mu jaglee lay aw turam adresse boobu man maay Cheikh Modou Kara Sylla jaamu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon ñun duñ mën a nekk rek lu dul Baye Fall yi ci biir Baye Fall yi ñun nag xamatuñ lan lañ mën a wax sëñ Modou Kara jëfal ko daal lañ dese mboolem lu ñu waroon wax rek wax nañ ko bis bi nag li may wax rek amuñ ci fu muy commencé amuñ ci fu muy yem ci sëñ Modou Kara lay njëkkee ci lay mujjee lépp lu ñuy def moom lañ koy defal moom mi am pay mën a fay de xaar mu fay ñu sëñ Modou Kara ku ne xam ne ku ko lebal ker mu fay la guddi ndax mën nañoo xam bis bi biñ ko commencé wooteeg léegi ren la ñaateelu at bi. waaw bis bi biñ ko commencé léegi ren mooy ñetteelu édition bi waaye ku xam sëñ Modou Kara it xam na ay waxam dana guddee waaye du fanaan àll waxoon na ma loo xam ne ca cant bu njëkk ga ne ma bala ngaa xam li ma lay defloo nga defaat ko déwén lañ defoon ak biñ ko defaatee ku fi ñëwoon ngan gu njëkk ak deuxième édition bi am nga loo ci jàngatee daaw it mu taxawaat ne bala ngeen a xam li ma leen di defloo ngeen defaat ko déwén kon wax sëñ Modou Kara saa bu waxee ñu ne waxati na waaye nag bii yoon dafa wax borom ay jëf ji nag lu na kët na jonn kenn du ko werante liggéey bu mu liggéey sëñ Tuubaa it mooy rogalaat ba wàcc ci ñu donga yi ba tax na lu ñu def rek ñu naw ñu ci waaye man dama ci naw sama bopp lépp baykat la. ba tey itam bëggoon nañoo xam Serigne Mor ndax dafa am ñu koy jàppale ci bis bi wala maanaam moom ci boppam rek moo xalaat bis bi di ko doxal ci ndigal Serigne Modou wala ci nan la demee woon. waaw bis bi nag li tax mu jàpp ko moom xam na ko man xam naa ko te fa mu ko jàppee it mun naa wax ne Daaru Muxti ca màkkaanam ca néegam waaw la tax mu def ko moom xam ne ab dongaam buñ bëgg na suufeel mu ne leen ci saayir du suufe ci baatin du suufe te ñi ko bëggoon a suufeel tey sëñ Modou Kara wan na leen ñu gis te waxoon na leen ñu dégg. ndax yaa ngi xalaat bi ci ñëw ñu génn ko fii ndax dafa mel ni mbooloo mi ñu gis muy commencé di wuyu si fii moom xanaa dew jombul lu mel ni que déwén ak yooyu dañ génn ci lu mel ni terrain baag yu mel ne que loolu maa ngi koy wax léegi sax sama mbokki taalibe yi. waaw loolu moom ci biti la fanaan parce que man fii ñu koy defee nii premier jour ba premier année ba bi sëñ Modou Kara Sylla ñëwee moom ci boppam moom moo waxal boppam ne bu déwénee dootu fi xaj na ma bàyyi moor mën a ko mbàkkee mu ne mbaa xam nga ne déwén ngan gi dootu fi xaj déwén dañoo kii yoon rek waaye xamoon nañu xaju fi ren xam nañu xaju fi kon waxam ja ba tey moom laay ñëwaat rek du waxee ba kanam incha allah rabbi moom ñu ngi xool feneen fu ñu koy programme bi bu dul ci bayal tamit ngan gi moom gëm naa ne man bu ñu fi yàgg di bay dana dem ba sax waaw sëñ bi daal moom bu jógee daaru ba ñu xam ne départ na daaru moom xanaa day départ daaru ñu départ fii rek fu ñu dajee ci yoon muy foofu caravane bi moom xamuñ fu ñu commencé xamuñ fu mu yem moom daal bu ñu xamee ne départ na daaru moom suñ caravane dana départ ñu dajee nag moo xam Gosaas moo xam Njaareem moo xam fu ñu dajee waaye dañuy croisé noonu la ko Baye Fall bëggee. ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla teewe ko yoon bi sëriñ bi fii ñëw yàlla guddal fanam te yokk ay xéewalam ñu ngi fekk seet ñu yàgg koo dalal yàlla may leen xéewal yu bari ñu ko dalal ñoo ngi koy sant bu baax di yaakaar ci moom yokkute rek nag yal na yàlla boole jàmm ñun ñëpp man dama kontaan ci ñëwoon bi ndax man saate sëñ Kara Sylla mii moo ko moom ñooy borom diiwaan kër sëñ ma ñaaw Sylla man saate laa ji looloo tax ma di ko ñaanal bu fa nekk ak ko ko yéen sant yàlla rek te ñaanal sama doom yokk ba yëg ko ndax man sama yaay laa fi yore waaye da gërëm ko ñoom ñoo ko yor fu mu toog ñoo ngi koy nemmeeku fu
su ne néeg bi nga gis ne Mor Seck néeg la ko fa defal ak ab lalam seetul man sama yaay la mère bi dooy doom bu góor ndax Mor ak papaam ak yaayam ndax buñ ko gisul sax dañ koy nemm ko ca kër ga di ko seeti ba ci màggat ñoom am yaay ñoom ñëpp am yëg ci moom mais du xalaatu dara ndax Mor waaw fu mu toll ba nga naan yaa faat ndax nekk nga ndax naan du nekk ci seen kër gi du sama yaay nekkul sama kër gi ma nekk xalaatu ba sama yaay de ndax Mor mère bee dooyu doom du góor ndax Mor a ko yore léppam Mor lu mu man ren bu déwénee yàlla mën na ko daal di ko xéewal yu bari. man Ndongo Seck Mor sama doomu baay la di taalibe si Modou Kara Sylla bëgg ko lool moom nag bu amee bis il fallait que ñu ñëw teew assister ko parce que Mor suñu mag la suñu doomu baay la te gis naa ne lii soxal na ko parce que si Modou Kara rek la bëgg si Modou Kara rek la gëm te lii firnde na ko kon bu bis bi jotee lu nu mën a jàpp ak lu nu mën a tee dañ ko bàyyi ñëw ànd ak moom ci bis bi ba bis bi jàll ci jàmm si te lim ciy wut yàlla na ci am ngërëmal sëñ bi am ci ngërëmal Serigne Touba am ci ngërëmal yàlla suñu borom te yaakaar naa dina ko jàmm parce que Mor léppam Serigne Sëñ Modou Kara la ma sax sama xol dafa fees di leen di sant Mor di ko gërëm di leen sant yéen ñëpp di sant njaboot yi ñëpp rek sama xol dafa seetlu waaw dañuy ñaan rek lim ciy wut daal yàlla na ko ci am ci barke Serigne bi Sëñ Modou Kara Sylla te yàgg koo feete ay at waaw te at bu ñëw rek dàq ba passé te yaakaar naa ñu ngi ci yoon te wàccagul ci yoonu baax nag du yomb ndax boo ca jaaree lu ne di nga ko gis lu ne di nga ko dégg mais nag da ngay gëm rek jàpp te ba bàyyi te xam ne yàgg bawul dara jërëjëf. man day maa ngi sant yàlla sant yonent bi di sant sama ñaari waajur ndax nit ko yàlla defaree lu kawe njortam war na cee def dolli cant te man yàlla dama defal lu kawe sama njort waaw maa ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax Mor Seck mii rek aman naa ci moom yaakaar bu baax a baax a baax yaakaar naa ne day law comme de tuuti la génn dëkk di wër lu ma noppal rek dem na Mauritanie dem na Banjul dem na Guinée Bissau dëkk yi mënuma koo lim ma noppal rek maa ngi koy sant bu baax a baax a baax te Mor it li mu am xaw ma ñu xamul de xamal naa ne dana am lu baax ndax ndeyam musuma sonal ci lenn bu ma ko ne fa yem fi lay yem du ma ko ne def ko moom lay def te ma bànneex ci lay dund ba nëga ni weex tàll ak bi jaaw ma weex tàll ak bi jaaw musuma def lu ma naqari musuma wax lu ma naqari kon nag Mor bu dee ma jub di doon sama daaw di daw lu ma noppal ba nëga ni waaw li muy def lépp amul dara lu ma ciy bett am na lu des sax lu dikkagut waaw am na lu des lu dikkagut ndax maa ngi séntu yoonu Màkka maa ngi séntu ay étage te lépp mi ngi ci Mor yàlla dana ko ci def. ak yonent bi ci barke Sëñ Modou Kara yàlla ngeen toog ba romb fi ngeen toll fi ngeen ñëw yàlla leen ko yàlla borom diwaan yóbbu leen ko kaw seen jox parce que borom diwaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ginnaaw sant yàlla jëm ci yoon si ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant Cheikh Modou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàlla mu yàlla loolu di bokk Sëriñ Cheikh Sylla Sëriñ Tuubaa ji mbég fekk ci dëkk boo paree nga sant ko yàlla suñu borom mooy bis bi tey ndax bis bi di ko waral mooy rek Mor fay fekk ñu koy wax Sëriñ Modou Kara moom lañ jàppoon ak ko day jàpp ko tëj ko ay weer bi nga ko tëjee nag yóbbu ko ci ñu dem Sëriñ Modou Kara mu ne nañ ko def bisum cant moo waral bis bi tey kon tey bisu cant la waaw bisu cant lañ ko jàpp bis bi nag ku toll ni Cheikh Modou Kara Sylla moom da koo xam ne nitu yàlla ku gën a nekk nitu yàlla amut ku gën a am nitu baatin amut mu jóg ne da lay seet si bis boobu yaakaar naa lu ci waaye mën a jàpp ci wiiw lu ci waaye mën a jàpp ci lu rafet yaakaar naa bu soobee Serigne Touba Sëñ Modou Kara dina la fay xéewal yu bare te képp ku fi teew ñu ngi lay ñaan ci barke Sëñ Touba fay la yool bi mu fi def yëpp Sëñ Mor Seck nag moom day kenn day bàyyi faral Cheikh Modou Kara
bu xam ne du tàngul lu mukk digalam am positif lool man positif laa ko ne ndax man dara ñurum nit ko amul taalibe man loo mën a yor te amul taalibe sama nuyu ci yow waaye man positif ak taalibe man moom laa ko jàpp